jëriñ nit ñi ci toolu mbéy mi jooju li tax mën a soppi remplacer asalaamaaleykum di ñaan ak cant bu ëpp ak doole ak ñaan moo tax ñu naan naam dégg sëñ Saliou Mbacke tet nga am ma taw ba tey mu naan ma mbéy mi ma naan ko Mbacke waaw sëñ Saliou naa ma naam dégg ma naan ko Mbacke loolu bu doon lu ordinaire wala muy loo xam ne tegu bi si liggéey wala muy loo xam ne wéru ñoom duñ ko def waaye xam-xam ñëpp dañoo jàpp ne xam na lu ñëpp xam am ci ñu yàlla bind nga ñuy fàttali ñu ak leen xamal lu mel ne li may wax te kat bari yaa nañu koy nuyoo mbéy te xamul lu benn mbéy waaye ak kenn da kenn ku tax a dégg nan koy màggal doo dégg nan sant yàlla nay fi Sëriñ Tuubaa ba muy woote màggal gi ak di wax màggal nan ko tuddee màggal booba baatu màggal Sëriñ Tuubaa bu njëkk a wax ci réew mi ci Sénégal boobu benn baat kenn mësu ko bay wax te màggalam gi ak cant la dafa ne ñëw leen sant na ma yàlla ba noppi li ngeen ko tuddee ñu màggal kon màggal ak cant sant yàlla nag xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci bëri moo ci njëkk moo ci mujj kenn yàlla xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci bëri kaw moo ci njëkk moo ci mujj moo tax Sëriñ Tuubaa xasidaam yi ma ne si kar la yi daf koo lënkalee ko cant moo tax mu ne lisaanu zikri min bahdi sukri lisaanu zikri min bahdi sukri xasidaam yi ñu tagg Rasulullaah mu ne kasabtu sukurallahi sukuran mutayyaban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi maa ngi koy tagg di wax ni ko yàlla melal waaye dama cee jubloo sant yàlla man Sëriñ Tuubaa kon xasida yi lépp ak cant ginnaaw bi mu doolee zikri a sikru wa sukru nag day loo xamante ni dañoo lëkkaloo ñoom ba kenn mën leen tàggale ndax boo tuddul yàlla sant ko xéewale yàlla yi nga xéewale yàlla nee na boo ko dul waxtaane sant ko ak taxalusi an ni'matallahi sukru wa tarkuha kufru ñeene ñàkk koo waxtaane weddi ma la moo war a fii àllu bii kat maa moom fu mu toll di fàttali nit ñi lu fi tax a daje wax gi nga koy wax ak cant yàlla la Baye Ibrahima Mbodj soppeeku Serigne Modou Moustapha Fall ba taalibe Serigne Touba bu mag bañ doxoon Serigne Touba wënjulam góor tudd Serigne Mbodj njàpp ni ku ma daggee jur ko tëbbi xilaat mu juddu yàlla téye ay bëtam wënjulam mu góor woowee ak muur yi jamono yooyu ni nu beewee ak muur yi ni daan def mu xëy ne da koy rey maa mu rey ko nee na bàjjee na bu ñuy wax bii nga Mbodj ne ko ko rey te ko di Sëriñ Tuubaa nga naa waxtaane bu ko defee bu mënta mbooroon mën a jàng nee na mën a ko layaan digg wax nga dëgg woo ko wax waa li jéem a jaay ne ko junni ngóor ak fas ne ko tuungoo mel ma ko yëkkali ma ko Sëriñ Tuubaa mu jox ko ka daan jëloo alal di jiite fajar waa jaaree ni ku nu xeeb koo xëy ndax yàlla téye gi mu téye ko tam ñu jox ko Sëriñ Tuubaa mu teg ko ca tànkam ba teg ko ca kaw poojam ba jël loxoom ba teg ca boppam ba ne ko bàyyi tuddee woon mu ne ko 50 par ma ko gàncax mu ne ko boo demee ne leen bàyyi man Ibrahima laa ko tuddee muy dem di dellu ginnaaw boo ko defee junni ngóor baa fas nga xam nga boobu junni ngóor bu rek ko mën a joxe moo tax ñii ay sang lañu ay noomal la bi ci kër yi toll noonu jamono yooyu mooy kër yi nga xam ne ñoo yilifoon suuf sii ñu fi ne ñëw leen yilifoon ñëw waa kër gi ñoom Boy Mbooj ñoom Aliou Mbooj ñoom Fatou Mbooj seen way jur ba bàyyi moo doon pour daal ci buur yàlla ko Sëriñ Tuubaa toll ko dañ ko joxe te bu muy demee nii Sëriñ Mbooj ak jàpp kër gi ku ma jàpp dama ko jiw askan kër ngay ba kër bàyyam fa ñu tàllee ba comme yem yàlla jéggal na leen seen i tooñ ci dara ji jëmm ji ñu ko jox kooku ku bokk ci famille bi loo ko mën a fayee koo xam ne boo demoon ba tëdd fekk ci diw allah ma fi woo dong lay woo iliman ko mu ñaanal la ko yow ñu jéggal la bi nga daataan tëdd foofee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ko ca kàddoom ka nga xam ne fii man tamit laa chaque nii la wax aw ma lu ma wax lu ma sikki sàkk man Sëriñ Tuubaa li ma wax na ma ko xel amee kon ñu tuddee kaw ñu ne la laaj te moo dëgg la ci yàlla man Sëriñ Tuubaa kookee moo ne askanu kër ndeyam ak kër baayam fa mu tàmbalee ba fa mu yem yàlla jéggal na leen seen i tooñ ngir dara di jëm ji ñu ma gaañ téyeel ko boppam ba def ci moom lu bari
si Modou Moustapha Fall mii di borom bis bi bu fekk woo na way juróom ba Cheikh Ibrahima laaj ko ko jox ko maam Cheikh Anta ne ko damaa bëgg jox ma Modou Moustapha ma jox ko Cheikh Anta ndax yàlla daf maa xamal ci moom barke boo xam ne te Cheikh Anta lu mu baax doyul ci man te yàlla xamal na ma ne Moustapha fu mu ne yàlla dafay dolli fu mu ko nekkal rek da ngay dox waaye doo wàññi kooku moo nu ko ci xale yi loolu moo wax nii ku ko dégg sax xam ne bis bii bu ci ñëw ku ne amee nga yàlla ak cant ak sëñ Ibro ak sëñ Adama ak sëñ Aliou ñu di jiite bis bi sëñ Tuubaa ne ko yàllaa ko xamal ne ko fu mu ne day dolli ko moom sëñ Modou Moustapha ma yéene Cheikh Anta lu mu baax loolu ci man mu yëkkati ko jox ko sëñ Modou Cheikh Anta bi ñu ko joxee taawu Cheikh Ibra bii nga xam ne si nga Ibra Mbodj nee na ma bi mu juddoo Rasulullah yi ñëw ci biir néegu koy juróom téye ko boppam yenn ko yëkkati ko tudde ko boppam loolu waaye bi boo yéene sëñ Modou Moustapha Fall ak ko wax te nee na moo ko bëgg mën ma ko dégg ci keneen moo ko wax waaye mën naa ko jot ni fu ne ndax xam naa ne moom lu wax ci sëñ Modou Moustapha Fall dëgg la mën naa ko jot ni fu ne waaye lii may wax mën ma ko dégg ci keneen de sëñ Ibra Mbodj nee na sëñ Modou Moustapha Fall ko ne Rasulullah ko teew bu mu feeñee tudde ko boppam moo tax daanaka wax nee na sëñ Tuubaa nee na ko mu toog biir bi moom sëñ Ibra Mbodj Moustapha mu ne ko bàkke mu ne ko ku dul yow biir na Fall sa baay war na lay màggal ñëpp ko war a sant cant gii ñëpp ci war a ànd rawatina ñi ko moomal seen bopp sëñ Cheikh Mbaye nga xam ne ñoo bokk ci moom ñooñu de defe naa kenn waru leen fóolu ëpp defe naa ne kenn waru leen fóolu njëkk kenn waru leen koy mujj ndax kat ne ko bàyyi ko di ko liggéeyloo ko dara mu ne ko yow liggéey ma fënti danga bëgg liggéeyloo ma Cheikh Anta ne ko sa ndax yëpp damaa gis mu fees dell moo tax Cheikh Ibrahima waa kër nga xamul fu mu jóge de ki ñëw ci àdduna di gan di doog a dem daara ay ndabam yëpp fees xam ne kooku ñëw na jamono yoon de waaye lii kenn doon naa koy sarlaa rek ngeen xam naa ne ñi may waxal ñëpp daan ko dégg sax waaye ñëpp bokkuñu dégg xaaju Cheikh Anta ne ko sa ndab yi damaa gis mu fees xaw ma fu may def sa liggéey moo tax mu daal liggéey loo mu ne ko mën daal liggéey bu damaa bëgg a liggéey ndax ndab yi nga gis mu fees am naa yeneen yu ma bëgg a dund daa dem laaj ko sëriñ Tuubaa bi ko booleeg moom sëriñ Tuubaa ne ko lu mu la wax nañ ko ànd ak moom loolu la ko ab taaj bu nekk ci kër di yokk borom kër gi borom kër gi ko yàlla jox sëriñ Tuubaa jox ko jëlee ko Cheikh la jox ko Cheikh Anta ba noppi ne ko lu mu wax nañ ci ànd ak moom ci taalibe bi sëriñ Cheikh Moustapha Fall diggante baawoon ba baabay ba gaawaan yoon ba Cheikh Ibrahima Mbodj nee na ma sëriñ Moustapha ko ne jëmbat naa koy jëmbat naa ne aller retour côté bu ne ba mu yegg ca dëkk ba ngir tar bi yam ak liggéeyam bu rëy liggéeyal ko liggéey boo xam ne mel ne ku mës a jëf dara ku feesalul ay ndawam ci pasté bu baax dëkkoom ka moo tax si Fall daana wax bi mu tëddee di liggéey juróom fukki at ak nangam yi mu dundee ëpp nit dund na téeméer ak téeméer koy jëf li jëf bis ba mu tëddee la ko si Fall seet ci digg mbooloo nee na ñu dund na fi téeméer at di falo pasté di dëggu di kilifa ne moom te mënoon jëf ñu jëf si Fall la ko wax kon kooka moo ñu tax a daje fii Baye Ibrahima Mbodj moomee keroog ba ko Cheikh Anta gërëmee gërëm lu sell delloo si ko ci Sëriñ Tuubaa bi ko joxoon keroog la ko Sëriñ Tuubaa booleeg Baye Ibrahima Mbodj ne ko na ko yóbbu te boo demee lu ma def ci moom na ko def ci moom moom Cheikh Modou Moustapha Fall nee na xam ne Sëriñ Tuubaa lu nit def ci doomu aadama du alxuraan ak lu ne te ñëpp xam na ndoom da koo sol bàqare ba mu ne ci wanaas ñu ko si néeg dong yi lii léegi lu mu tëdd mu ne ok mu ne bëri ko mu dóor ko ci loxoom gi ci dëndam ba li xaram bi suba teel mu tàmbali alif lam mim tanal kitaab ba ngeen mu ne ko kenn dox jëm ci ngeen ñëw ci bisam tali bàqare bi ñu ci leen wanaas ci mu dul sama par xool ko xasida yi defal ko ci taw bi yoo xam ne booy wax mu pare tar may ko ci loo xamante ni kenn jàngalu ko mu ne ko jàngal Cheikh Moustapha Fall ba nee na ci xasida yi la tar bi woo ba nee na keroog ba ko sëñ Modou Moustapha Fall di gërëm na ko ngërëm loo xam ne ak li yàlla téye ay bëtam nee na ku nekk ci kër gi keroog bëgg ngaa doon moom keroog
ndax la sëñ Fallou Moustapha wax ci moom bàyyi bu Mbodj bi nee na ko du ma la bàyyi woon nga dem Saloum lu ko yàlla def ci teraanga ku ko ñëw danaan lii démb la woon waaye fii mën a teg lu fi yàlla def ku fi ñëw dana xam ne maanaam Serigne Touba mi moom wala yoon mooy kër gi kër jàmbaru àll yi nii Abdoulaye Mbodj lañ def ko waaye nee na ko su ma la bàyyi woon nga dellu Saloum lu ko ñëw dañuy wax ne lii démb la woon ku bàyyi di doon bóor ma waaye ne ko fii ma la baax lu fi ñëw ku ñëw dana xam ne lii sëriñ bi dama man ñu ma ko def loolu mooy li xew fii bàyyi ba moo ne Cheikh Moustapha gërëm ko gërëmaa dem ñu ko gërëm nee na ma ku ne bëggoon nay ci wuñu caabi dugal ci biir am na buntam bi ubbi boo xam ne caabi ji bi koy dugal sax da ngay ñëw dugal waaw léegi kooku nag yaa ngi dégg waaw nga def seulement waa ji topp ko ci buntu gaal ba ci buntu kër bi mu teg ko loxo ne ko sëñ bi xam nga fu ma la topp ma ne ko waaw waaw xam nga borom baat lu doy waar la sëñ fu ma la topp ne ko buntu gaalu jeex du ma génn nga ma topp ci koo xam ne ñu la waxu la yow laay topp xam nga fu ma la topp ma ne ko may génn gaalu jeex nga ma topp waaye li ngay seet mooy bët ñi ngay gis leer la te genn leer du gis jàngal ko fa loo xam ne nee na bët bi boo nekkoon ci néeg bu lëndëm taal lu laam du ngeen gisante jant bee tax ñuy gisante waaye bu jant soo da ngay taal ak geneen leer mu ne ko genn leer du gis fii damay baax te baati na man mii jox na guróom ma jox ko mu tax di xéwlu mu ci guróom boobu ba noppi sànni ko mu xaw a dal samay tànk ma coppati ci guro gi di ci barkeelu mu ne ma loolu ngay def lu am solo la man baati nam kenn du ma ko wax maa toog ak moom ba tàyyi mu woon man ne li ngay def yaa ngi koy maa ngi koy gis man maa toog ak moom ba tàyyi daa wax bi ma nee nii produit dana ma loolu ngay def de lu baax la ci ñi barkeelu léegi fi la mu fekk ci ko loolu yéegi juróom moo ci ba noppi sànni ngay jël ci guro gi barkeelu moom xam ne yaa ngi barkeelu ci guro bi waaw kooku man keneen ko umpale Cheikh Mbengue ak ni ma yàlla dimbalee man ci taal bi danaa ca bokk te damaa wax bii waaye mënoon naa koo guddal waaye bëgg ñu xam ne ki ne fa degale daal Serigne Touba xëyewul kenn fontal ko ku Serigne Touba dimbali ku Serigne Touba defal ku Cheikh Modou Moussa Fall dox ku Serigne Touba cër boo xamante nii ëllëg gëwuma ne dana bëgg a doon kenn ku dul moom du fa ñëwee kenn kon ñii ko amee war nañoo xam ne am nañ lu rëy ci yoon bi xam nañ ko nag léegi naa li ñi may waxtaan bu dee ko ci lii te wóor ma ne jarbaatam yii itam noonu lañ ko xamee ndax kat li ma gis ñu koy def ci bis bi àll yi nag leen di sant démb rek neen daa ñëw fekk leen ñu réunion fii te moom wóor ko ne ñii kat ni ko bis bi ñore la leen ñore kon fii ci ëtt bi démb moom ko wax aalu ci loolu ndax nit ñi ko di ñëwee jarbaatam yeeg doomam yi kon nag yàlla na ko yàgg ci si ñu yàgg koo ànd ak moom dañ cee kat damay nga rob bi sama noonu ma am lu ëpp lii waaye nag ku moom lépp te mënuma ci woon a ñàkk barkeel moo tax ma di ko def bëgg koy faasal loolu rek ma dee sama gars yi wetu waaye ak gars yi xëy xam ne nag léegi man sama waar moom jël naa ko waaw bis bi leen ci bokk mu teel lii may def di ko def ci bisi jaabur yi ma def ci boobu sa pap ak kel nag xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci fekk kaw waaye yàlla suñu borom màggaayam la bëgg nag kenn ko boo ko santul daa jàpp ne ko weddi la yàlla boo ko santul jàpp ne ko weddi la ima shakira lima kafaroon na wax ba léegi sëñ bi waan si ne sukra makkaanal ko fi ku santul yàlla weddi nga yàlla te weddi yàlla ak sew Iblis daa weddi yàlla ci biti waaye weddi wu ko ci biir Iblis gëm na yàlla ba jaamu na yàlla fu ne waaye weddi yàlla gi mu weddi yàlla ci biti ke yàlla bi ci biir la saa yëre baatin la weddi gi mu weddi ci saa yëre moo tax yàlla def astakbara wa kaana minal kaafiriin weddi yàlla nga weddi aadama tax mu di kaafir waaye weddi mu yàlla li muy wax yàlla ne ko dinaa dox seen digganteeg sant la ndax moo dana loolu siraatal mustaqiima
ma la aati bi yu na xal bi ma man yu tamal yu wala tëgg ak saro sakri dinaa fexe ba lépp ci ñoom lu la sant fa nga gisati gar giñ naa ci sa màgg la ko wax ndax gëm ko waaye weddi gi nekk ci biti moo ko tax a doon kaafu naafiq yi weddi wuñ ci biti danoo ñëw ne yonent bi xaaloo nasadu ashadu an laa ilaaha illallaah gi ñëpp wax lan wax yàlla ne ci sóotu munaafiqiina giñ naa ne dañuy fen kon ñoom gëm nañ ci biti ñoom it waaye gëmuñ ci biti iblis daa gëm ci biir weddi ci biti ñii weddi ci biti ci biir ba noppi di gëm lu ci biti moo tax ñu doon naafiq innal munaafiqiina fi darkil asfali mina naar seytaane yi si xel lañ tane ñoo leen gën a kawe ndax biti biise ko ëpp lu biti la tuuti te ñoom dañoo gëm ci biti weddi ci biir biir daa gëm ci biir weddi ci biti moo tax yi ma am nii lu xool la te it lu mën a xam ne weddi yàllaa ko yomb yàlla xéewale la nga bañ ko